saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi ngalla xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñoo ñaama doy ñooy samay royteef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggu baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay ñu naa ko Moor Faati Saar laaj leen njaboot gaati ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur lu yàlla nam mu nga gis tànnam ga feeñ caati maam Soxna Amina kan mooy ismuha dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko buur yàlla jël sëñ Daaru jox kooti buur yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam di wàññi dépaas du koy jur doom ju yéemaate ku baax te sell di sonnal yàlla ak sëriñam te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko lëggéey lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jubag rafetal dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati sëriñ bi jox na ko yëf yooy ab yafus du ko yor ci mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel ci dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati yéem naa ko ci sàmma ko way ak ci wattandiku ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu bambaati yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo ku xam ca aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati njarek sayer gee fa njaambur moom la feeñe atum junneeg juróom ñeenti téeméer ak lu tof tuuti tofal na cib lim juróom fukk ak juróom ñetti at cib tënk mooy xansa sin neel tekki seet looti
miilaadiyaadi atum Iisaa ci laa ko defal taarix ba jàpp ko 1858 rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet tuddew turam rafetal asan gisal liiti yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa sëñ Njaay aram samba daa jàngal sëriñ baati fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta Mbërmaati mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate foofee la fekk sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate mu def ko ab soppe ngir xemmeem meloom wacca moom Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate ci lii la sax ba sëriñ Mor Anta wàcc liggéey ciw tam xarit ca sasin nit ak juróom ñettati ca yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal bul yam ci jàngile yow del woote jëm ci itte ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote am gaayu nangu ca teel jaayante topp sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati Seex Aadama jëkka gëm Seex Bamba maa la ko wax Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha la tànn méngoona ak waxtu yi juróom yaati keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am taqoog sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam lum wax mu def lum ni déet mu daw ko tuubeeti jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti Bamba ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati du moy boroomam du tooñ nawleem du mus lu araam lum baax le fa jox sëriñ Tuubaa sangam baati jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju rëy naa làq man ngërëmal buur yàlla lay mébati neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur yàlla nang ma ko jox gan laa teral maati diglul ma wax la bayit yam bind jox ko sëriñ Tuubaa nga xam ni asan mébét ma rëy naati ataytukal yawma dayfan atlu banna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii ndemat na ñaar fukki way ak ñett xam kooti Seex Bamba way na ko ay abyaati nuuni yàlla bahrul basiit la ko def diglul ma wax laati jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi alxasanu xataa tahuusa alladi tarjoo wa ta'muluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu fa'lam bi anna yaa raadin hanka muttalibun an jaa'aka alfawsu min mawlaaka wal mikanu falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka alxisyaanu wal fitanu yi lay bayit la sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede fum amati diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yewi ko ba ñibbi ak ya ca xew kon tey nga waarooti Bamba ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom fulaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote ñu naa ko déet bu mu jiblii bokkul ak lenu xam xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati Seex Bamba naa ko dalal te sant yàlla bu wér ku mas di samp lu baax njël béen ga mel niiti keroog la naa ko demal kër Moor ma jeng faaloo siyaar ko dem ca wetu gànnaar ca permaati ngay doxte naa yesi wal quraanu mooy sa ndigal
ba ak si naasi nga def foofee sa dal baati te nekk fa buur yàlla ak yonnen ba néeg ma fa it danaa fa ñëw lu ma am yawit nga am caati keroog la sañ ci waa ko sëñ Dara Assane Ndiaye fii ci Darou Ndiaye Njàmbur ci ndigalu sëñ Maam Cheikh sëñ Abdou Khadir Ndiaye ñu fi taw sëñ Dara Assane Ndiaye ak jër ñoom si Moustapha Fati ak sëñ Maam Cheikh moo nekk fii ci pàkk fii ci Darou Ndiaye Njàmbur ak mbooleen ñu ko xàndal ñu ngi tàmbaloon liggéey bi 2015 léegi nag danoo jógaat nag ngir bëgg koo àggale ci kàttanu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ànd ko bokk taalibe yëpp ne ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew ci jël yi nga xam see ñoo nekk ci fédération ay Baye Cheikh Hassan Baye Talla Diop mi nga xam see mooy président bi ak président bi nga xam see moo nekk fii topp ci moom di Makumba Ndiaye ak mbooleem ñu aju ci ñoom jël ñu ne fii ci Darou Ndiaye Njàmbur suñ Baye Mor Bey ak président bi fi nekk muy Mame Gor Bey ak ñi ànd ak ñoom ñëpp ci liggéey bi ñi xam se ñoo teew fi nag tey mooy sëñ Man Cheikh Ndiaye moo ne ci bopp bi ak jëwriñ Baye Talla ak Baye Mor Bey ak sëñ Mame Gor Gueye ak sëñ Abdoulaye Ndiaye ak sëñ Ousmane Ndiaye ñoo nekk fii ak sëñ Moustapha Gueye man si na miin ngeen ko ci mboolem liggéey sëñ Dara Assane Ndiaye yi ñu def ci kër gi ak sëñ Cheikh Mbacke moom it nekk ci jotaay bi xam naa daal ak ñi am see ñoo ngànk liggéey bi ñëpp waaw ñu ngi ci biir asalaamaaleykum wa rahmatullah. jullit yi bokk taalibe yi yéen ñëpp kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu foo maa nekk ci àdduna jullit yëpp njaboot sëñ Tuubaa gépp waaye rawatina njaboot sëñ Dara Assane Ndiaye gépp fépp foo amee nekk rek yaakaar sëñ Dara Assane rek ñu ngi lay woo ci liggéeyal jumaa ji nga xam ne dégg nga ni ci sëñ Jili ni ko sëñ Jili présenté léegi dafa mel ne bañ ko tàmbali léegi doon ci dox ba 2023 dañoo mel ne taxawoon ab diir 2023 bi defuñ ci woon dara ba 2024 bi fii ñuy toll lañ ko doog a tàmbaliwaat waaye engagé nañ ko ak ay xalaat engagé nañ ko ak bëgg cee def suñu xam-xam engagé nañ ko bëgg cee def suñu doole engagé nañ ko bëgg cee def suñu alal engagé nañ ko bëgg cee def suñu xel mu rafet noo ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Dara Assane kenn ku nekk ci ñun la nga ca am ci yooyu ñu laaj muy xam-xam bi alal ji doole ji xel mu rafet mi bu ko kenn denc kenn ku nekk la nga ca am indi ci Sëriñ Dara Assane la nga man ñu ko defee ñu composé ko defal ko li mu bëgg bu ñu amee bëggu sëñ bi rek li nu bëgg dana ko am kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ngi siyaar nag ci tàmbalee seen siyaar nag ci suñu Seex Maam Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekk ak rakkam yi ak doomam bi ñu fi nekk ak taalibe yi ñëpp maa ngi si taalibe yi sëñ Mor Bey ñoom sëñ Moustapha Ndiaye ñoom ñi xam ne ñoo yor liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare waaye noo ngi leen di bàyyi xel te xam ne liñ leen fekk muy liggéey suñu Dara Assane bii dañ leen cee ñeemoo suñu jël suñu Pastef suñu ay pexe suñu ay man-man fas ko ci yéen a ànd ak ñoom def ko ci sëñ Maam Gor gi itam tabaarkalla macha Allah taxawaay bi mu war a taxaw bépp mi ko ci taxaw wala ni ko ci sant ñu ngi ko ci gërëm waaw jërë ngeen jëf salaatu wasalaam. waaw liggéey bi bi ñu ko commencé ak léegi bi ñu commencé waxtaan liggéey bi ak léegi bariwut yàggul liggéey bi fi ñu toll li des ci liggéey bi bi ñu ko fandasee ba raase na ba ku nañ ko def ñu ko lépp li des mooy raax biir bi ci kaw ut bi ba ci lento bi ñu karo ko ba ci suuf loolu ñu fas yéene karo ko ba ci suuf bitti bi dañ ko bëgg karo ba mu daj loolu moo ci des électricien bi commencé moom lañ njëkk a tàmbali ci fan yi ñu tàmbali électricien bi àgg na tuuta ci des léegi noo nga tey yendu nii ci raax bi ci lañ yendu xëy na taw bi moo nu baare waaye kon mu gën a yéeme waaye nag jaam ak pexeem suñu borom ak dogalam préparé woon nañu teel a xëy si mbaanu fanaan si woon biig mujj ñu ne ku mën a fanaan mën ngaa teel a xëy ñu préparé teel a xëy si ba ñu yewoo yàlla yewoo ak tawam ba nu xaw a naajee ñëw waaye bu ndikkee ñu ñëw ko si néew def nañu positif bu am solo te am nañ ñeneen joxe seen bopp fas yéene ñëwaat beneen yoon loolu lépp ci ndimbalu suñu borom la
ak bëgg guñ bëgg suñu Darou Assane ak bëgg guñ ko bëgg a liggéeyal ak bëgg goo xam ne gi maanaam bëgg nañ ko liggéeyal ndigal suñu Darou Assane li nga xam ne moom la bëgg muy dëkkam bii nga xam ne mooy Darou Ndiaye Njambour nga xam ne fi la ko Serigne Touba Mbacké fekkoon defoon fekk moom li mu fi def ak moom di woon ko ne ko dem fa sanc fa daan la fekk la ma am mu ñëw sanc fi Serigne Touba fekk ko fi def ak moom li mu fi def ak moom ñu jóge booba ba léegi ñu koy toppatoo ba tey jii kon dëkk bi macha allah lu ci waay def moo gën lu ci waay defut waaw jërë ngeen jëf. liggéey bi itam xam naa ne fi mu toll xayma bi ñu ngi waxoon 25 millions lañ ñu waxoon 25 millions yooyu nag mën na kaa ëpp sax ci matériel bu yokk bi waaye itam mën naa nekk économie ci liggéey jaayante bi ñu ci fas yéene liggéey jaayante ndax tey jii liggéey jaayante lañ ci xëyee li ñu fi xëyee bu fekkoon ne dañ ko doon fay. kon maanaam dana am fu mu féete waaye nag am na fu mu ne moyee ci jaante bi ñu ci jaante ngir jëmi suñu Darou Assane liggéey boobu nag li ñu feeg muy àgg jaante lañ ko fas yéene def du ñàkk xëy na lu ñu ci fay waaye du bari jaante muy ëpp doole li ñuy fay ndax même électricité kii bi rek carreleur bi ak électricité bi rek lañ bàyyi ak ñoom seen liggéey ndax électricité yi bariwutoon kii astafurlah waxuma carreleur bi de kii métal mécanique bi ndax métal mécanique dafa néew dafa mënta boole ñaari loxo ñaari loxo mën ngaa juyoo ci dessin bi baa nga juyoo ci couleur bi loolu moo tax ñu jox kenn nit kañ ko jox itam ba mu gisee liggéey bi gis vidéo yi nga xam ne defoon nañ ko ci gannaaw vidéo yoo xam ne ñi fi ñëwoon defoon nañ ko vidéo yooyu bañ ko gisee ko daal delluwaat gannaaw woowaat ma ne il faut dana jaayante moom kon ci jëmi Serigne Darou Assane dana jaayante moom itam waaw dana jaayante ba tey ji woo naa ko léegi ma nga ci liggéey ba kon liggéey bi xëy moon nañ ci 125 000 waaye 125 000 yooyu maa ngi ko yaakaar ne mën naa manqué man te it bu doon tere sax dañ koy fay mën naa yokk ndax matériel bi yëpp yokku na waaye nag système bi ci dugg dina am lu mu ci génn lu bare loo xam ne lii dañ koy sant yàlla bu boobaa sant ko suñu Darou Assane bu boobaa sante ko itam mboolem ñi nga xam ne ñooy diaspora bi ak waa réew mi ak adduna sépp rek bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn ibli ci abi itam liñ ci doon ñaan yàlla mooy fas nañ yéene balaa màggal fas nañ ko yéene balaa màggal fas nañ ko yéene jox màggal suñu Darou Assane gi fas nañ ko yéene ni ñu defoon daara ji daaw fas nañ ko yéene defee jumaa ji loolu lañ ñaan yàlla de kon yàlla na ci yàlla fekk ak suñu Darou Assane waaw fas nañ yéene balaa màggal gi noonu defoon daaw ci daara ji dana ko jébalee màggal dana ko jébalee jumaa ji caabi jumaa ji ñu mën koo julli nga xam naa nag lu ñuy ñaanati mooy daara ji itam ñu jàppal ci suñu fukki loxo ndax daara kat defar ko yomb na waaye yor ko yafe na waaw nan xam ne kon defar ko yomb na waaye yor jafe na kon nan góorgóorlu ci yor bi waaw sama kàddu gu mujj rek kon mooy na ma ko waxee woon ne laa koy waxewaat waaw woo nañ ñëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn waaw noo ngi ñaan yàlla ak yonent bi Serigne Darou Assane mu jàppale na ci suñu xam-xam suñu man-man suñu koom-koom suñu xel mu rafet loolu lépp noo ngi ko ñaan Serigne Darou Assane mu boole na ko ci kenn ku nekk nga fexe kenn ku nekk mën koo am wala boo ko mënta am nga am yett yi ba mënta am ñett nga am ñett bu mënta ñam ñaar nga am benn bi waaye kenn mënta ñàkk lépp am na lu mën a doon rek am nga ci dara kon loolu yàlla na yàlla boole ñun ñëpp rek kenn ku la nga ci am nga indi ko sëñ bi la nga ca man indi ko sëñ bi la nga ca man ñu boole ko defal sëñ bi li mu bëgg jërë ngeen jëf billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bokki jullit yi bokki dëkkandoo yi góor ak jigéen mag ak ndaw biir Sénégal ak bitim réew fu fi waaye nekk sëriñ maam Cheikh Ndiaye nee na mi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Abdoul Khadir Ndiaye waaye mu jaare ko ci turu jëwriñam Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Abdourahim maam Cheikh Ibrahima jëmb yor kàddu sëriñ Darou Assane Ndiaye ci biir réew mi ak bitim réew sëriñ maam Cheikh nee na mi ngi teg tànkam ci gannaaw ñaar ñooñu àgg nag ci ki nga xam ne mooy dalil ñi muy Cheikh Abdoul Khadir moom Cheikh Ousmane Ndiaye mi fi nekkal Cheikh Darou Assane Ndiaye sëñ maam Cheikh nee na ñooñu ñëpp daal di yëkkati na cant goo xamante ne cantu xol la waaye lamiñ mënut a tudd lépp ndax liggéey bi mu leen ko jëkkee wax ci kanam Serigne Cheikh Faty Sylla lam leen ca waxoon ba léegi ñoom ñi ci loolu lañ nekk sëñ Mbacke Faty Sylla ñëw tegal boppam xeer wi nu topp ko ba léegi si sëñ maam Cheikh nee na lii nga wax ne liggéey bi bëgg ngeen balaa le 20 janvier ngeen joxe caabi yi sëñ maam Cheikh nee na yàlla sëñ Tuubaa ak sëñ Darou Assane Ndiaye ñi soxla tàkk bi garantu la ci ba àggalee la ko na nga ko bëgg ci barke Cheikh Amadou Khadim barke sëñ Darou Assane Ndiaye li ci desaat itam sëñ maam Cheikh nee na mboolem foo xam ne xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye ma nga fa bis naka tey loo soxla ci moom ak lu mu mën a doon ak lu mu mën a doon moom mi benn soxla la am mooy ceeb bi jumaa ji tege ci loxoob Serigne Abdou Khadir Ndiaye mi mu woote ko nun ñëpp nu bokk teewe ko li ci dolli ko itam ay canti boppam it mun ñoo wax lépp
waaye seere si ma leen ci seeral ñun ñu xam ne maanaam liggéey bi si boppam ni mu ko waxee woon sax maa ngi koy bëgg a fàtte muy ñi nga xam ne ñoom la bokkal nekk ci dëkk bi ak tund wi ndax keroog biñ njëkkee taxawal teqeer yi fii waa tund wi dëkk bi tund wi kenn desut kenn ku si ne da ngaa jiital sa mbooloo ñëw ñu bokk toog ak Baye Dame Lo mi nga xam ne moo jëloon engagement liggéey bi ñu seere fi kàddu yu rafet yoo xamante ni sëñ maam si ne boobu bu fi ñu toll nii dëkk yi tund wër Daaru Njaay benn dëkk bu delloo gannaaw ci la mu waxoon amu ci fu ñu wootee tool bi ñoom ñëppay ñëw ñu mën a ñëw bu loolu li jotee kenn ku ne loo am rek léegi nga coppate indi jox ko mu booleeg lim am ñu def ci liggéey bi sëñ Maam Cheikh ne sant na leen ci bu baax a baax. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye